ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yi nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk. mbokk internet yi ñuy topp fii ci Banlieue Production ni ñu koy defee saa su ne rek tey dañoo doxantu ba fii ci ginnaaw raay dajeeg Nabou Leye fecckat bu mag boobu ndaanaan lu mag li Nabou Leye borom Dikon Nabou Leye ziar naa la. delloo ziar. Nabou Leye balaa ma lay laaj ban question lan mooy sa diggante ak Ndeye Khady ak lan moo la andi fii tey. D'ailleurs li ma indi fii damay nuyoo avant tout maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa monde entier di nuyu sama fans yëpp. plus particulièrement waa groupe fans club Nabou Leye ak sama fans yi nekk ci TikTok bi maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp. tey nag li ma fi indi woon mooy suñu tour bi parce que ku ne xam na ne artistes yu ndaw yi fi mu toll nii ñun ñoo fi nekk. ci danseuse ci Sénégal en plus dañoo déggoo donc ñu toog waxtaan ne pourquoi pas ñu def benn genre tour chaque lundi comme ça mu nekk retrouvaille ñuy gën a xamante comme xam nga loolu moo ma indi fii looloo waral tour bi parce que tour bi nag fi mu toll nii ñu ngi ci dégglu ne te biñ koy commencé lii rek lañ ci bëggoon retrouvaille ambiance kaf foo reetaan mais ñu ngi ciy dégglu ne mais ñu xam ne rek liggéey la rek comme liggéey yëpp dañoo am jom rek di dajale suñuy alal di toog benn coin def suñu natt bu ñu paree ambiance bu ñu paree ku nekk ñibbi dem nekk sa bopp. Ndeye Khady nag mën naa ne mooy sama meilleure amie mooy sama amie d'enfance ku ma xam Ndeye Khady la ma xamee parce que suñu kër a ngi nii ci kanam ko ñoom Ndeye Khady ngi nii. depuis xale ñooy ànd ba léegi donc moom lu mu xewle rek dama ci xar sama tànk tubay moom tamit la même chose lu Nabou Leye mos a xewle moo fay jiitu waaw sama xarit la sama jumelle la borom baax la tamit te ñafekaj la jàmbaar la daal. balaa ñoo ñëwaat ci yeneen question yi ñu ñëw ci TikTok bi parce que da nga ko wax sànq bi ngay nuyu nga nuyu say ami TikTok bokk nga tey ci ñi ëpp ay abonné ci TikTok ci banlieue bi mais liñ lay jëwee TikTok nee nañ doo tontu message. non TikTok damay tontu message mais xam nga dañ ma yàgg a topp di ma laaj numéro te man bëgg naa képp ku ma bëgg rek ma yëg la parce que yëgee rek moo am solo nit ñi kenn moomu leen boo leen yëgee rek ñu yëg la comprendre nga donc j'étais obligé ma jël sama numéro def ko ci TikTok bi pour créer benn groupe fans club Nabou Leye numéro bi nag li mu accueillir ci ay numéro moo bëri ba ci WhatsApp bi léegi dañu mujj man WhatsApp dañoo bloqué sama numéro parce que dama mujj sax affaire yi def ma kaa ba may woo waa Orange ne ñun loolu mënuñu ci dara WhatsApp la donc mënu ma woon delluwaat ci WhatsApp bi donc damay xaar rek ba loolu noonu ñu kii ko ñu activé ko du moins ma doog a commencé waat mais TikTok moom ku ne xam na ma man ni que ni commentaire ak message dama koy tontu mais plus de 100 000 messages tamit da ngay def ndànk rek dañuy xaarante rek may yéeg di wàcc di yéeg di wàcc waaw. mais ni ngay percer TikTok pourquoi pas Instagram. maa ngi Instagram mais xam nga instant yi moom gis nga Sénégal moom lu xew rek lañ xam ñun moom noonu lañ mel lu xew rek comme que TikTok bi moom moo xew ñëpp dañoo daw dem ci TikTok bi mais maa ngi Instagram sama Instagram maa ngi ci def Nabou Leye danseuse. léegi Nabou Leye danseuse mais ñu bàyyi ci ginnaaw tuuti ñu gisoon la ci benn film bu mag bu amoon fii Sénégal mu nekkoon Dikon mais depuis loolu gisaatuñ la Nabou Leye dafa arrêté cinéma wala nu mu dem. non Nabou Leye arrêté wul cinéma mais maa ngi toog di déglu parce que tamit. bu benn nit bi ñëwee di def benn séréem soxla si benn comment dirais benn Nabou Leye da nga koy contacter rek mu dem liggéeyal la parce que man liggéey rek laa xam ku ma woo ma liggéeyal la voilà mais Dikon bi moom arrêté na yàgg na mais tamit ñu ngi toog daal ñu ngi sant yàlla di xaar yàlla rek yaa ma gën a xam Nabou Leye daal mi ngi këram rek moom di ruube di ambiance moom maire comme d'habitude mais ngeen tourné woon Dikon mu nekkoon série boo xam ne xañ ne bokk na ci série yi gën a gudd fii ci Sénégal waaye nag ba tey amul lu ñu leen di critiquer cinéma ci jamono ji mu nekk lu doy waar xale yu jigéen yi dafa mel ne ñu bëree bëri jàpp nañ ne buñ solo lu sexe wala waxuñ lu sexe rek du ñu siiw taxañ na ñoom Nabou Leye ay fecckat lañ ñëwoon nañ ci cinéma waaye taxul woon mu demee noonu tey lan ngay wax milieu cinéma monde bi ñu nekk actuellement. waaw doy na waar mais nag cinéma boo ci dugg faaw nga ñeme parce que rôle lañ wax donc nit ku nekk rek rôle bi ñu lay jox soit yaa koy accepter pour jouer ko soit yaa koy bañ a accepter pour jouer ko comme xam nga mais
le plus important mooy nit ku nekk lépp looy dund que muy cinéma que muy lu mu mënti doon na la ci fulla ak fayda dugal nga sentir ci sa bopp ci rôle bi ñu la jox nga joué ko nit ku nekk nag ak choix man nag am na yenn rôle yoo xamante ne moom man duma ko joué maa gën a sexy sur terre nag dama sexy mais am na yoo xamante ne man duma ko joué lu tax doo ko joué. non parce que ku nekk ak sa bëgg-bëgg comme ni ma ko waxee yaa ngi jël sama tànk yi tànk fecckat yi lii dafa tilim sama tànk yi bu ko jël ñu may reetaan ci YouTube bi. man li ma naqari sa lii sa wax yi dina dem TikTok sama tànk fecckat dem sama tànk yi ngay jël yow tamit loo ko jaral jàpp si ngir jëmmi Serigne Saliou. léegi léegi man du ma ko joué. parce que nan laa la ko mën a waxee. lu ma sentirul duma ko def sam papa artiste la day jouer théâtre artiste peintre international la ku ne xam na monsieur Koumbe man mooy sama papa am na série bu mu doon jouer loolu la ci tudd publicité yu bëri mi ngi ci pourtant benn jour dafa am benn kii bu ma envoyé benn commencement série bu muy def sànni ma ko mi ngi toog mag la kilifa la ñëpp a ko xam kenn yabu ko mais mi ngi toog nekk ci benn fenêtre beneen xale bu jigéen nekk ci ginnaawu fenêtre bi su mu yëreem mais rideau bi dafa yaraax ma koy tooj naan ko papa lii nag mu ne ah liggéey la rek boo jugee ci sa liggéey dem sa kër leneen nga fay wane mais sa liggéey bu ñu la ko joxee parce que moom nga am moo lay teral ci ngay jàppalee sa famille ci ngay jàppalee sa njaboot respecté ko bu ragal wax bu ragal critique mais l'essentiel a nekk bu nit dox ba gis la lu ñàkk fayda wala bu nit dox ba gis la ci loo xamante ni tey ji mun na laa joxoñ wala mu ne ah kii kat ni mel fi noonu la mel fe man noonu lay doxee chaque jour nit du ma gis lu ñàkk fayda heure liggéey bu jotee damay génn liggéey sama liggéey lu mu laaj dama ko koy jox barki Serigne Saliou mais bu ma fa jógee maa ngi sama biir kër du ma génn doxuma taxawaaluma liggéey moo may génn sama kër lu mu laaj nag dama ko koy jox ragaluma critique ragaluma wax parce que man maa opté loolu su ma ci paree maa ngi sama wetu yaay comme mooy sama seex ma nekk fa di œuvre ak moom rek. waaw loolu ci loolu laa bëggoon ñëw yow ak sa yaay ci TikTok bi loolu nan la demee noonu. nii lañ mel ci kër gi man ku nekk am na sa nan laa ko mën a waxee sa artiste am koo xamante ne moom mooy dindi sa stress man sama yaay tey mun na ma fekk di jooy bu ma xoolee am na nu muy def rek damay toj damay daanu dootuma mënati jooyati ndax ay reetaan moom noonu la mel. yaay Fall la moom fu mu nekk nit ñi jàmm la ñuy am ka fooree. léegi yow Nabou Leye lan lay conseillé tey xale yi nga xam ne ñoo dëkk Thiaroye ginnaaw raay muy banlieue bi nga xam ne tey nga doon fi artiste wala nga doon fecckat wala dara génn fi dafa metti ba am ci ñoo xam ne dañuy jaar tey ci lu mel ne promotion canapé Nabou Leye tey bu doon conseillé ñooñu lan la leen di wax. waaw ñu gëm seen bopp rek. parce que foog naa ne looy yàkkamte ba di ko am boo toogee xaar ko dina ñëw. man loolu laa gëm parce que bu ma toogee di xalaat ay jamono dama daan xëy du ma am lu ma lekk sama morom day sol yére bu rafet mënu ma ko sol mais pourtant tey maa ngi sant yàlla mun naa toog du ma jënd yére sax ñu yëkkati yére may ma léegi boo yàkkamtee am loolu noonu te boo toogoon mu fekk si la mais foog nga toog xaar ko donc nañ gëm suñu bopp liggéey ak nu mu mënti mel liggéey la liggéey nu mu mënti mel liggéey la boo sàccul defoo lu bon rek liggéey ak lu mu mënti doon rek liggéey la gëm si sa bopp jox ko gëddëm dem si ba jeex boo paree dem toog sa biir kër lu waaye wax nag sa bopp parce que Sénégal moom mooy dëkk wax njaay dëkk fabriqué njaay dëkk sos njaay mais ay doon keeran gone ginnaaw gi ragalul loolu tous looy wax site bu mag bii di banlieue production. waa yéen ci kaw ci kanam parce que bi nga nee banlieue rek nga wax lépp parce que li ma wax sànq rek nee naa banlieue bi lu nekk ngi fi lu nekk génn na fi Pape Diouf fii la dëkk ci kanam man fii laa dëkk ci kanam Aziz Dabala Alliance Kals fii la dëkk ci kanam madame la ministre Ndeye Aminata Lo fii la dëkk donc banlieue lépp a ngi fi ministre a ngi fi. Aline Ndiaye producteur bu mag bi fii la dëkk. waa mais donc ñun on est fiers d'être banlieusard banlieue ca kaw ca kanam banlieue lan la. banlieue production ci kaw ci kanam te man ak yéen après parce que il faut ñu def nu mu tudd interview lëmbal ñu lëmbal jàngal ma topp ci sabar yi rek mais attention j'ai fait les bandes jàng naa de. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné banlieue production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee bu